asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki yi bàyyi xel seen bu mag bi di Gueweul Noble TV man Serigne Mass Faye Gueweul Noble communicateur traditionnel maa ngi nuyu bu baax njabootuk Serigne Massamba Diop Sam gi may dooleel di ma jàppale di ma bàyyi xel di siyaar bu baax ak nuyu ak ñaanal Cheikh Abdourahim moom Serigne Massamba di xalifa Cheikh Massamba Diop Sam ñoo ngi ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko balum fas kii ne léegi mébat ci yoonu waajuram yàlla defal ko ko mu àggale ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba waaye ci barkeb waajuram Cheikh Massamba Diop Sam mi ni boole ci nit ñi ñu nuyu bu baax Cheikh Modou Moustapha Diop moom sëñ Moutala moom sëñ Massamba di ko ñaanal yàlla yàggal ko di nuyu bu baax suñ ñaari waajur di ñaan yàlla yàggal leen te wéral leen di jël nuyoo bépp nag ak siyaar bi di ko teg ci loxol sëriñ Cheikh Diop moom sëriñ Fallou Maré moom sëriñ Basirou di sëtub sëriñ Basirou Diop Massamba mu jot li ko mbooleem kuy bàyyi xel seen bi mag bi di Gueweul Noble TV tey nag damaa ñëw parce que ne di waxtaane jàmbaar ju mat a waxtaane waaye ku mat a fàttaliku waaye ku mat a leeral muy Cheikh Basirou Diop Massamba Cheikh Basirou Diop Massamba nag buñ ko waxee danañ leen indil sëriñ Basirou ndax xam na ni toog na xeleef ak Cheikh Massamba Diop Sam ndax bi Cheikh Massamba Diop Sam bàyyee ko le 1926 tombeeg le 26 ci weeru safar boo ko nattee mu jox la bis dimanche wala samedi rek Serigne Diop Massamba moo toogaat xilaaf ak Serigne Massamba moo ko njëkk a toog ci 1926 ba 1968 bi mu fi bàyyee ko nag Cheikh Basirou Diop Massamba moo fi toog 1968 ba 1973 Serigne Basirou Diop Massamba nag boo ko xoolee rek lépp da ngay xam ni léppam diine la waaye léppam lislaam la waaye léppam lu baax la. ndax boo jàngatee njabootam gin fi bàyyi da ngay xam ni kii nitub diine la nit koo xam ne ni ko mat a roy la nit koo xam ne ko roy doo juum muy Cheikh Basirou Diop Massamba ndax Serigne Basirou Diop Massamba bu la indilee ay njabootam ndax Cheikh Serigne Mokhtar Diop Serigne Massamba ñëpp xam nañ ko ci gëm Serigne Massamba Diop Sam waaye daan jàngale yoonu Serigne Massamba di wax yoonu kër Serigne Massamba am ci pas-pas loolu lépp génnul Serigne Basirou Diop Massamba waaye ñëpp it xam na ni Serigne Fallou Marème nekk ak gis nañ ngeen taxawaayam ci kër Serigne Massamba Diop Sam waaye taxawaayam bi amoon muy la daan jàjji taalibe yi di leen wax lu baax di leen fekk fan ne di leen xeerital ci kër Serigne Massamba Diop Sam ngir liggéey maamam bi mu nekkoon taxawaay bu am solo ba léegi génnul Serigne Basirou lépp ci kër Serigne Basirou ñëpp xam na ne Serigne Basirou Diop Dial ñëpp xam nañ ko ci oyof ak laabir oyof toy te mënoon a diis koo ko gis xam ne kii waajuram di Serigne Basirou Diop Massamba lëggeel na waajuram Serigne Basirou Diop Massamba ñëpp xam na ni doomam bi ñu naa Serigne Bara Marème moom it la ma doon wax rek ci Serigne Basirou muy Serigne Basirou ko fonkoon nit ko fi bàyyeekoo la ba taxoon na ay jamono bu nit daan bàyyeekoo sax du xaar mbokk du xaar kenn incha allah bu ñëwee ci leer rek daan ko leeral bu baax gis ngeen ni Serigne Baaraat lim taxawoo nit ko fi bàyyeekoo am ci cër loolu lépp it génnul Serigne Basirou ñëpp xam na ni Serigne Modou Abdoulaye Diop moom it ci oyof gi waaye ci laabir gi waaye ci baax gi. mu nekk ku yéeme te mënoon a diis lépp génnu Serigne Basirou waaye ñëpp xam na ni Serigne Modou Mbacke ci njàng ma ak njàngale ma loolu lépp boo ko détaillé di ko indi da ngay mën a xam ni kii fes kii ne waxtaan def ci ay leeral wane jaar-jaaram ku mat a wane la Serigne Basirou Diop Massamba nag comme ni ma ko waxee woon moo nekkoon koo xam ni li ëppoon ci farata ci moom mooy nit ku fi bàyyeekoo ndax danaan wax naa nit ku fi bàyyeekoo moom dem denc rek moo ca des ba tax na ci ay jamonoom bu fi nit daan bàyyeekoo da daan bu ko fekkee ci penc ma da ngay dégg mu yónnee dama yónn ma tàlli bat ya dàll yi ndax da daan waaxu moo tax da daan wax dama yónn ma dàll ya jël yatu jóg bu ni bëreet du ci xaar mbokk du ci xaar xarit du ci xaar kenn ku man di doon moo la daan jël saraxal la ci lim yor saraxal la daan lay miraas doo ko tourné kon ngeen loolu ngeen xam ne taxawaay boo am solo la di taxawaay boo xam ne mu mën a ma wane la
waaye taxawaay boo xam ne lu mot a indim njàngat la. xam ngeen ne Serigne Bassirou Diop Massamba bokk na ci ñi njëkk a xàlloo aw yoon mu jóge fii ba dem ba ca tali ba yoon woowu ba ko Serigne Bassirou Diop Massamba di xàll àndoon naag mag yi diine yu am solo àndoon ak mag yi lislaam mag ñoo xam ne nii mag yu gëmoon kër Serigne Massamba la. xam naa ca kanam bu ñëwee ci deuxième épisode bi danañ ci leeral lu bëri ci biir Serigne Bassirou ak digganteem ni mu daan jëflante ak taalibe yi waaye ñi amee woon yëg-yëg ci taalibe yi ci wàllu Paaleen Faal incha allah danañ fa ñëw ak mbooleem li wër daaru. moom Serigne Bassirou xamoon ngeen ni ay jamono amoon na ko fi nekkaloon tubaab bi muy ka daan leble ci wàllu seko bi jëloon xaalis bu bëri daal koy lebal mbokk yi Kajoor li wër Kajoor demam yàgg mu fayeeku leen dikk ni leen di ngeen may fay force nit ñi jaaxle lool waa Kajoor jaaxle lool di wootu ndimbal xamuñu fu ñu jëm ndax yooyu jamono xam ngeen ni wute nag jamono yi ndax yooyu jamono nit ñi ragaloon nan lool ab takk der wala ko xam daal laale ci nguur gi. bi ndee ba jaaxle nag bi ko Serigne Bassirou yëgee daa war fasam waa daa di yor yatam waa daa ci yëg fas kii ne wuti nag foofu di nga njuuf ba mu yeggee lu mu wax daa yegg si daa di joxal bi waaje ki fi newoon ni ko xee ba mu xool ko mu ne ko li nga leen lebal day mënuñu la koo fay bu ëllëgatee boo leen dee lebal danga leen lebal loolu la mën a fay wala nga bañ leen lebal xoola jooju wax ju rëy ju Serigne Bassirou wax loolu nga mën ci indim njàngat mu rëy mu bëri nga xam ni kii di Serigne Bassirou jàngale boo xam ne waa nit daal foo mën a nekk boo nekk ci dëgg dangaa war a gëm sa bopp waaye dangaa war a gëm fa nga nekk dangaa war a gëm sam réew. loolu lépp Serigne Bassirou def ko ci Kajoor ak yeneen incha allah danañ ci ñëw yaatal ci di Serigne Bassirou Diop Massamba di wax mbooleem kuy bàyyi xel seen bi tey setub Serigne Bassirou Diop Massamba rek incha allahu rabbi fii ak fan dinañ ñëw di deuxième épisode bi leeral Serigne Bassirou Diop Massamba fi mu jàngee ak Serigne Bassirou Diop Massamba léppam rek incha allahu rabbi danañ ko indiwaat tegaat ko ci biir seen bi. ba mbooleem ku bokk ci njabootu Serigne Massamba waaye ku bokk ci sëti Serigne Bassirou mën a xam ni sa maam daal ku mat a waxtaane la waaye ku mat a fàttali nit ñi la ndax amoon na taxawaay bu rëy bu mu defoon ci daaru waaye amoon na taxawaay bu rëy bu amaloon fii ci daaru Saam man Serigne Mass Faye géwal noobul nag di géwal Serigne Massamba nekk fi mbooleem mag mu nekk fii ci daaru ak li ko war ak ci Kajoor rek ci réew mi sa def loo xam ne mën naa jëriñ xale yi ñëwaat ma jël ko teg ko ci kër gi di leen fàttali bu baax la 11 bi di ñëw muy inauguration poste de santé bi maa ngi koy yëgal mboolem ku bokk ci njabootuk Serigne Massamba waaye ngay taalibe Serigne Massamba wala ngay soppab Serigne Massamba Diop Samb rek maa ngi la koy yëgal bu baax a baax muy samedi bi di ñëw ne ko ñëpp bàyyi xel ci Daaru Saam ñu ko yëgal ñëpp rek dinañ ko fàttaliwaat bu baax ndax Serigne Massamba de daa liggéeyal ku baax te ku liggéeyal koo xam daa liggéeyal ku baax sa yu day yokku say bàkkaar day wàññiku ba tax na fii di pàkku kër Serigne Massamba Serigne bi da ko gore woon di liggéey ak jaam yàlla ak sutura ngor ba tax na maa ngi koy yëgal mboolem kuy taalibi rek ci kër Serigne Massamba muy doon samedi bi di ñëw incha allahu rabbi ku ko dégg rek na nga ko jot ci sa morom tey waxaat mu baax mboolem ñi bàyyi xel seen bi rek incha allahu rabbi dinaa ñëw mboolem ci dëkk bu wër Kajoor rek li wër Daaroog lépp rek histoire ba ne ci dëkk ba mag ma fa nekk te defoon loo am solo dinaa ko indi tegaat ko ci kër gi. dina waxaat bu baax a baax ñi li di abonné bu baax te di ma ñaanal ndax lii rek mooy sama mission wax dëgg yàlla te lii rek laa bëgg mu jàll ñu xam ne ñun am nan magi diina am magi lislaam te ku xamul sa bopp di foo dem doo fa mën a tekki dara te mbokk moo jàpp bàyyi sa mbokk bu gisee mbokkam da lay bàyyi jàpp sa mbokk kon jàpp sa mbokk lee ko wóor te ànd boo dem fekk borom mu toog kon fexeel ngir yàlla boo xëyee na nga daal di fekk sa ànd nga toog ca te ñun sunum ànd mooy Kajoor mooy njabootu Serigne Massamba waaye mooy njabootu kilifa diine yi nii ak kilifa aada yi ñuy def lu baax maa ngi ñaanal bu baax rek kuy bàyyi xel seen bi te leen wax incha allahu rabbi da leen ñëw bu baax a baax a baax. te xam ni kay yori fiir di fiir mbindeef yi ak di baab kookaa di mbër fa saam bolom mbooloo la taalam du kiim Bamba yebal maam Cerno Ibra Faati mu saytu mbiram Seex Masamba Jóob